Olo Njaay deena coow lu bari li ci tool bi dàq na ay picc waaye du setal ab tool. mbokk ñu del siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di waxi wolof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall ñuy beeg ziar bu ñu jiitalee jëruñu kër gi sëriñ Cheikh Amar nuyu sëriñ Pape Serre Mbaye day mel ni nuyu nañu ñëpp ñu jël mbokk mi joxe kàddu tey gi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waa kay tur rek fooy wootee. Kosa Mbay la Touba Darou Anwar. waa kay sëñ Koso ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu waa Touba Darou Anwar. nuyu ñëpp siyaare ñëpp. waaw Olo Njaay nee na. coow lu bari li ci tool bi dàq na ay picc de waaye du setal ab tool. Olo Njaay dee na coow lu bari li ci tool bi dàq na ay picc waaye du setal ab tool. ñu ngi siyaare ñëpp nag ba si damay Touba Karacal ñu ngi lay siyaare ndaama ci Fat Jaay ñu ngi leen siyaare bu baax a baax ñu siyaare imaam Bay ñoom Baye Fall dañuy siyaare ñëpp ñaanal ñëpp jàmm seddalul jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. waa kay ñu ngi lay sant bu baax sëriñ Koso Mbay ñu ànd ak yéen ci 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndam tey Koso Mbay moom moo joxe kàddu gi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. ok Baye Sadda ñu ngi lay nuyu. Baye daal ñu ngi lay nuyu. di nuyu ñëpp. di rafetlu waxtaanu jamono yu nekk. Madiane bu Madiane ñu ngi lay nuyu di la doole ñaanal. mu ni coow lu bari li ci tool yi dàq na picc waaye seetalul ab tool. yaa mel loolu la wax de. waaw loolu de la wax. waaw boo ko dee sedd day mel ni legatu ne naxu ci bëy ndax mën a yooyu yëpp du man te ko man de koy def ñu gis waaye dañu takk seeni jaaj ji ñu dañuy bëri ji waaye matuñu mbër di si ko mase ci géew balaa bëree jot day fekk nga mat mbër ñooy sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di rafetlu waxtaanu jamono yi nekk ginnaaw ba nu siyaare sëñ Lamp Jenn moom sëñ naa jenn di nuyu Baay Boole fàttewuñ sëriñ Mandiaye Ndiaye ku ci mel ni imam bi ñoo ngi koy nuyu sëñ Moustapha Thiam ca mbërëb ku lim doo matal nuyu naa ñëpp gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm jërëjëf. ok jërëjëf kooku mooy Baye Sadda Dieng ca Madiane la doon woote ñu ngi nuyu waa Madiane 1 ba 6 asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Abdou Sall nuyu naa. ñu ngi lay fay baax gay di nuyu waa Jannatul Firdawsi yëpp. jërëjëf. waaw fi mu naan ñëpp nga leen di jiital soxna Fatou Ndiaye naa soog seen chari. bu baax li jëlee ko son day joxe baat bi. waaw. waa dëgg. coow lu bari li ci tool bi. daa ko ci it jox tool bee set. kon loolu day néew daal di wàllu naa jëf a gën wax. wax joom pour mbuus. la nga faxe kon ba mu bëri na nga ko jëfee mu gën kon wax moom bu yëg ñëwee rek mu toog kon ñu ngi koy sant gërëm di nuyu mboolem soppi yëpp nag ñu siy sant moom génn léegi amay njaay ak ñu boole mbéyam suñu maam moo ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di la jot suñu soxna ma jot ci Touba Ndiaye sopp suñu Moustapha Bassirou waaye sopp la yow mii déwal émission bi doon lay sant wax dona la yóbbu ci nuyu ku mel ne Fama Diop ca Darou Rahman ñu ngi lay bàyyi xel wax foo nekk moo ko di waa sax kon di fàtte mo sax ba umul xuraa waaye di fàtte umul mbaw daa ko dos ak suñu mbay lu oqa ñu nii ñëpp rek boo leen soppi yëpp waaw maa doon sax fii suñu sama wet ñu ngi lay bàyyi xel kon ñu ngi gën a jaajëf bu baax fan yaa ngi ko fàtte suñu rakk yëpp war a jug sant wa salaam wa rasulillah. waa kay ñu ngi lay sant bu baax Baye Ousmane Gueye ñu jël keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndam ki joxe kàddu gi ñu ngi koy nuyu baax ma nga ko fay ci Touba ñu jël mbokk mi salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. waa kay kooku. waaw Seck Mbijeen Mbijeen. waa kay Mor Seck ñu ngi lay nuyu baax nii waa Mbijeen. waaw jërëjëf ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. di jégalu gëj a dégg gi. en fait woon ci àll bi rek. waaye ñoo ngi ci rajo bi de. àll bi nag moom boo ci xasee féete doo am jotu xëy di taal ab rajo
mooy waral ñu diggante gi waaye jël si nañ ci rek ñoo ngi siyaar ñëpp di gërëm ñëpp di jàppale ñëpp nag yal na yàlla def jàmm waaw caw de moom daanaka moom bul jàng alxuraan amul njëriñ caw lu bari bul jàng alxuraan daal amul njëriñ amul benn njëriñ góorgóorlu fas yéene liggéey fas yéene jàmm yàlla rek moo am solo waaw yal na sama borom jàppale jërëjëf. waa kay ñu ngi lay sant bu baax ñu jël keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam ki joxe kàddu gi ñu ngi koy nuyu baax ñu ngi nuyu soxna maam Ami Mbacke Dendey moom Serigne Mouhamadou Mourtala Mbacke ma ngi ca Touba Bassin ba ñu ngi koy nuyu baax di nuyu njabootu Serigne Mourtala Mbacke yëpp soxna maam Boussa Mbacke Tamba it moom Alaaji Fallu ñu ngi koy nuyu ma nga ca Touba di nuyu njabootam yëpp. coow lu bari li ci tool bi dàq na ay picc waaye du setal ab tool Olof Njaay dee na coow lu bari li ci tool bi dàq na ay picc waaye du setal ab tool. waa kay kon noo ko déggandoo ñu ngi koy sant bu baax di nuyu Baye Sadda Dieng moomu génn ak Baye Sayer Touré ca Touba Tindodi ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu Baye Aliou Sambu ca Ali ak Serigne Amady Guèye Sopp Xaadim imam bi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. ak ñi nga xam ne ñu nekk ci groupe waxi wala ku ci mel ne Baye Mour Guèye ak Baye Cheikh Kantaay fak ña fa nekk ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ku ci mel ne ñoom Binta Kase ca foofee ca groupe waxi wala ba ak sëñ Abdou Diouf ak Oustaz Daali Ndiaye ñoom 7h15 ba 8h mat na bay soxna mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati jël ko jox ko ñi waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar soxna mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati jël ko jox ko ñi waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar soo bëggee di dégg lu bir faawu nag nga def li la war farlu lool di yeewu fajar ndaxte kat dala war a ñor mag ñi kat danoo mataroy ñoo taxan ba ñëw tegu say taal fi taal bi dootu fi fay jëm na kaw te day gën a wër Abdoulaye di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër ànd koo ki mag di defar suñ cosaan ba duñ ko fi wër Abdoulaye di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër ànd koo ki mag di defar suñ cosaan ba duñ ko fi wër altaneet ba gaawu ñu jël baat yu leer ca daal di ko ful kon ñëwal te nam mu sa xel am njariñ ya deefu la ber boo bëggee di xam ki nga doon bum la raw ika ba fi man feere ka asalaamaaleykum wa rahmatullah wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala barakaatu Abdoulaye maa ngi leen nuyu te di la ñaanal jàmm yàlla na ko sunu borom boole barke sëñ Fallu amiin ya rabbal alamin sëñ ko sore wax na dëgg de ndax déggoon naa ci mag de mu ne sëñ bu baax waxoon na ne maa ngi xaar ba booba xam des na gis fi ñuy fay wax wa ci jëf kon coow li muy bari bari def da ko gën waxees na it ne nañ ko def joo gis nan ko wax ko jiitu foofu dong xëy na moom wax am na fa njëriñ waaye nag suñ ko waxee ba noppi itam dañuy jëf nag bu ñu bëggee wax ji maanaam feeñ waaye nekk di coow rek coow kese moom ëttalul dara bu ñu waxee li ñu war a wax dañuy teg wax ja nag bu ko defee ñu topp wax ja nag di jëf ko bët mën caa tege bu baax a baax xanaa ne loolu moo ëpp solo waxi kese. kon daal su ma déggee li nga wax mooy dafa am fu war wax am fu jëf wax boo demee fi wax war nga di fa jëf du am njëriñ boo demee fi jëf war nga di fa wax du am njëriñ lu ci nekk la fa war nga fay def rek noonu doongu la nag ndax xam nga wax moom xëy na sax baax na ndax boo gisee foofu am na fu ñuy waxe ne yenu ko di xëddin dañuy waxtaan bala ñoo yenu nga foofu moom ndax li ci yoon wi ak li nga war a def lépp su ngeen ko def bu ngeen ko waxee ba noppi bu ngeen yenoo daanaka léegi jëf rek ba sës l'islam de waxa ciy dugal nit waxa ciy génn nit moom kay wax baax na waaye nag boo waxee farata ndax boo ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ñooy dugg nga ci l'islam tey boo toogal moom yàgg ngay dugg génn naa ci l'islam waxale ci génne kon wax kenn mënu ko cee génne de ci la bokk
boobu baat de moom. ah wax dafa garaaw de. baax na di. moom baax na de. suñ diine jege wax la ci dugal wax la ciy génne. dëgg la moom. dëgg la maa ngi siyaare suñu ko sa mbay moom bu baax a baax maa ngi siyaare suñu lamp jenn maa ngi siyaare bu baax soxna moom sa Tamba siyaare bu baax suñu Assane Ka ca Touba Ndili maa ngi siyaare maa ngi ci sel yi yëpp nag suñu ñaari góor yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax ak suñ góor Sow suñ góor Guèye siyaare bu baax a baax nag jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi waxe wolof yooyu yëpp ñu leen jox yóbbante sëñ Samba Talla mi ngi leen di nuyu bu baax a baax tey ñaan ñu dolli koy ñaan ba sàmbaroom dellu sewaat ko ci jàmm salaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërëjëf sëriñ Mouhamadou Bari ma nga ca Touba ñu ngi koy nuyu di nuyu sëriñ Mouhamadou Maroon moom ma nga ca Bustaan di nuyu waa Touba Bustaan yëpp asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Abdoulaye. kooku kan la Baye Mbaye. waaw ñu ngi lay siyaare bu baax. waaw koy jenn ana waa boobu rek. Babari ñu ngi fi rek. ñu ngi lay nuyu. barkalla. waaye siyaar bi. wax de daana baax ndax jëwrin bu matee jëwrin. ñaare bu fobee goppam ba xaacu. daana yóbbaale gaa yu tàyyeel yi. waaye jëwrin nag bu matul jëwrin. dañ koy xeeb. boole koog coow la rek. ndax duñu liggéey te kenn ku ne yaa ngi lijjanti loo ba xam yow loo war a mën a am ci tool bi. ginnaaw ku ci ne nag loo war a mën a am ci tool bi nga ciy xool te tool bi moom setagut. coow la bari lool yaakaar naa duñ mën a joxal dara. te kanamu ka moom tool ba. yi daal moom. jamono ji léegi moom daal mu goog. léegi daal moom ku ci dugg ci biir nga xëy dugg nga ci biir mbooloo ma ku ci ne yaa ngay seet la nga war a mën a seet la gën a noppalu la gën a yomb nga nekk ci rek. waaye nekk ci loo xamante ni dana jariñ ñëpp daal lu jafe la. waaw moom daal baat bi daal moom mu ngi noonu rek jërëjëf. ñu ngi sant bu baax Basirou Mbaye marché Ocass waaw di sant Mamor Diop ca sanc mu ak mboolem njabootu suñu Issa Dieng gi ak jëmm ji nga xamante ni seen nag moom ku baax a baax la ñu ngi koy sant muy jëmm ci sëñ Fatou Touré sax ak njabootu si Issa Dieng gépp muy sëñ Babacar Touré maa ngi koy sant bu baax a baax jërëjëfati. jërëjëf kooku de mooy Serigne Mbaye Dieng ma ngay wootee ca Bobareel ñu ngi nuyu waa Bobareel yëpp maa ngi nuyu itam bu baax Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Lahad Mbacke ma ngi ci Touba Darou Minam salaamaaleykum. salaamaaleykum ku baax yow la ñuy déglu salaamaaleykum ñu dem jëli keneen rajo UCAB FM 103.5 kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndam. Serigne Abdou Lahad Mbacke moom Serigne Soy bu maa ngi lay nuyu bu baax asalaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Mbaye Guèye looy xalaat. si Abdou Lahad. da ngay xalaat. ñoo ngi lay ziare. yàlla na ko sunu borom bi nangu. xam naa waaw léegi am nga ko xanaa. waaw am naa ko bu baax am naa ko. waaw lii taxaw nga dugg ne tekk. waaw loolu tax ma dugg ne tekk di xal ba xam. ana Madiana. waaw mu daan 1 ba 6 ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm. chef de quartier yi ak yilimaan yi ñu ngi la ñaanal sëñ Touba kan yilimaan la fii ci Touba mu daan la kat. sëñ Touba nga wax de. waaw sëñ Touba kan. waaw ak sëñ Ibrahima Diop. yàlla da mu daan ak kat ñu ngi tam mu lay ziare di la ñaanal. baat bu am solo la wax. waaw. waaye tool bi wax ciy jëkk wax ciy mujj. kon wax am na fa njëriñ. ndax bala ngay góob faaw nga dem wóot nan dem te tool wóot. ndax loolu da nga koy wax. waaye bu tool bi tam la koy ñoroon mooy mbay wax na dëgg faaw da ngay jëf ndax waxi kese moom yóbbu gus waaye boo gisee ba xam ne dugub bi ñor na. picc yi ñëw di ko lekk faaw nga dàq leen. xam nga am na si at moo xam ne dugub bi dafa ñor ba noppi maanaam ay picc ñëw lekk ko. moom set yëg loolee nag faaw nga nekkee tool ba di dàq picc yi te boo leen dàq faaw ngay wax. kon waxi tool bi moom wax ciy jëkk wax ciy mujj waaye jëfa koy sottal. waaw amul lenn loo xam ne nit dana ko def ci jëf rek koy sottal mbir waaye wax moom mooy jëf mooy mujj ci tool bi. mu doon kàddu gu am solo ndax day soññee ni looy def nang te am positif lépp looy dugg am ci positif ndax loo amul positif rek mën naa goyof
waaye lépp loo xam ne am nga ci posté suñu borom dana la ci dimbali ba na ko bëgg am ko kon ñoo ngi ziare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm li nga xam ne mën na koo ñàkk nag ci yàlla donc am ko mën na yërmande yàlla na ko yàlla muy fii may na ko dem ba si sa déen di seere nag mag ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci émission yi ñu baax ñoo xam ne depuis 10 ba léegi ñu bàyyiwuñ seen tànk ñu ngi ci ñoom it ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg ci suñu kanam nit ñi taxaw yàgg ci seen ginnaaw ñu bañ leen a fakkastal ñu bañ ñoo jiitu ba raw ñu bañ ñoo jiitu ba raw na ñu àndoo ko rek kon noo ngi lay ñaanal itam di la ñaanal ndax émission yi fu mu àgg yàgg fa àggale sab yar ak sa bëgg ko ak sa xam ko ak sa dal loolu ko moo tax fi émission ba àgg rek yow yaa fa àggale foo ko Moustapha Ndiaye bàyyi woon xam nañ ko kon fi mu toll léegi xam nañ ko ñu ngi lay sant bu baax jërëjëf doo feex Moustapha Ndiaye xanaa moo doon def lu mu wëndu ah ma ne Moustapha Ndiaye moo doon def lu mu wëndu waaw lu mu man waxe wolof laay def waaw waaye nag fa nga ko bàyyee rek ak fu nga ko jëlee fa nga ko yóbbu sori na kon jàmbaar nga lool kon émission yi benn la kon waaw benn la de lépp de waaw benn la xam nga yi benn la man damay laaj doo nga xam nga Madiane xam nga ko Madiane ki nga dëkk xam nga dañ ko wax Madiane na ku ko sanc Cheikh Soy bu Mbàkke Cheikh Soy bu yonantu Cheikh Soy bu gis nga sa turu dëkk boobu di Madiane xam nga ñaata yoon la dikk ci alxuraan wala xamoo ko loolu laa la bëgg nga baaxee ma ko jàppal fukk ba saa yoo gisee lu ko ëpp nga woo ma wax ma ko dégg nga waaw kay da ngay jàpp fukk rek dégg nga kon jàpp naa fukk waaw parce que bu baax ci sama la fi kumbo waaw kay bañ mu rëcc doo ko sa poos rek sa jiba gi moo gën a wóor nee naa ko fat waaw boo ko defee saa yoo gisee lu ko ëpp rek mbaa lu ko yis itam nga woo wax ma ne mën naa yis ndax xoolul ma ko rek boo wax la ne la Abdoulaye nanga waaye fukk yooyu moom yaakaar naa ne moom xam naa ëpp du yées déet mën naa ëpp mën naa yées nag ndax yuruma téere di ko dama la ko wax nag gi ma koy jàpp rek damaa yaakaar rek waaye bu boobaa man laaj la ko rek yow waaw kay Serigne Daara yaa ngi lay dégg nañ dem xool Madiane ak koy la waaw ci waaye ci daara ji nga jóge waaw déedéet man école fii laay nekk ci rajo bi waaw sama kër laa jógee nii waaw ci daara ji nga jóge doo ci kër ga ci mbedd mi laa jóge dugg ci kër gi ca daara ji nga jóge jaar ci mbedd bi ñëw ci rajo bi sama néeg laa génne jaar sama biir kër baax na jërëjëf jërëjëf ñu ngi koy sant bu baax Serigne Aliou Samb ma ngi ci Aliya Serigne Amady Gueye sopp Xaadim bokk ñu ngi koy nuyu baax xaritam Baye Bolleek Baye Sadda ñoom salaamaaleykum wa rahmatullah waaw maaleykum salaam wa rahmatullah waa kay tur ak fooy wootee yëkkatil kàddu gi bu baax aywa bisimilah yow la ñuy déglu da nga yore casque baa yow la ñuy déglu ma ne wax moom dafa yéeme lool ndax yéen si ba ngeen julli moom gisee kimtaan yi ba mu ànd ak Seydina Jibril ba ak ci ab gis nag bu génnee ci pax mu ndaw après bëgg see duggaat gis nag yéen yi daan ne Seydina Jibril taxawal mu ne ko lee lan la Seydina Jibril daan ne ko lee mooy wax mooy génn après nag bi moo génn après bëgg a duggaat ci paxam bu pax mu ndaw mu ngi see duggaat loolu mooy wax mooy génn pare bëgg see duggaat waaye léegi si adduna bi daa dem ba soppeeku kon wax garaaw na de dem ba nit ñi di si namu léegi dañuy jël fen sax di ko jëngante xaalis dañuy ñuy def lu mag a mag waaw mag lu bëri la sax kon wax garaaw na de waaw fen léegi fen lañuy jëngante di waaw jëngante dafa kii rek kon ëppale xaalis kay nga yaakaar ne kon jërtu jàngi wala jërut ñu koy jàng ji wala foofu ëpput dara ñu koy jàngale jërëjëf sant nañ la jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax mbokk mu di woote foofu ci Touba jël keneen asalaamaaleykum. maaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu. Cheikh Abdoulaye. kooku. Alioune Thiam Darou Mbaar. Seydina Alioune karamallahu wajhahu. Serigne Koso Mbaye bi joxe baat bi. ñoo ngi koy siyaare bu baax di rafetlu baat bi. sa turoon wax xam nga comme noonu nga ko waxee nii. xaaral wax dugal ci lislaam. waaw xëy na maanaam
yàlla mu am waaye buñ jënd ci lislam ci wax ak ko ci jëndi waaye juróomi ponk yooyu nga gis xëy lislaam moo ne ci lislaam jëf rek mooy tax nga mën a matale ci ponk yi waaw ndax lu mu ci mën a doon moom wax da ngay wax waaye da ngay cay boole jëf kon ñoom ñaar mënuñoo teqalikoo mënuñoo teqalikoo ndax moom boo julli da nga jëf da nga wax waaye bu lay tax nga mën a dem màkkaatam xëy moom mujj ci ponk itam jëfay tax nga mën a dem am lu la mën a yóbbu màkk te boo demee am na yoo xam da nga koy wax yoo xam da nga koy def waaw te boo demee da ngay am loxo yi da nga koy wax kon nag jëf ak wax mënuñoo tàggalikoo kon daal kuy jëf ak kuy wax nga wax lu baax waaw jëf daal wax ji daal moom nga war a jëkke waaye nag jëf ji itam mooy tax nga mën a ponk yi ma yëpp mën a mat waaw dem na ba ci tool boobu itam nga xam ne moom ngay bay tey di xam ne dem ba picc di ca di bëgg a yàq nga dem di leen dàq soo jëful woon doo am loo mën a dem di dàq picc yi waaw kon daal wax ak jëf moom du ñu tàqali ko waaye daal saa su ne fexeel ba di wax lu xam ne mooy lu rafet booy jëfit jëf lu rafet yow looy liggéey man man de daal ma mandargaale am wudi léegi moom laay def léegi su ma dikkee rek jox la ay yuñ kii ay këyit yuñ lem ak yooyu noonu daa dikk rek fas sama kanam ni ci yàlla waxuma def ko daal di nga xam li ma bëgg déedéet foo ma laaj la ndax lii loo ko bëggee kon foofu koy defee nga ne ma lii di nii laa koy defee nii laa ko bëggee kon ñoom ñaar ñoo ànd foofu wax sa soxla mooy tax a jógee waaw ndax bu fekkee da nga maa sant loo xam itam may xaw naa jafe danaa ne waa lii sëñ bi moom itam xaw naa doy waar de waaye yéen ñi aw yenn saa yi du leen jox benn ndomba di ngeen ko awloo naan leen di ngeen wax ak yooyu waaw loolu de loolu moom ba tey dina di am waaye rek lu ma ci mën a doon da ngeen ci waxtaan ba juboo ci rek waaye bu ci waxtaan bu jubóowul am du sot du mën a sotti dégg naa yéen aw kët di ngeen ko gis lu ne ma ne dégg naa yéen aw kët lu ne di ngeen ko gis lu ne moom kay wax dëgg yàlla moom maandu rek nu war moom du wax waaw na ngi sant yàlla di gërëm ba di leen jaajëfal bu baax di sant Sëriñ Koso Mbàkke sama Koso Mbay sama dëkkandoo ju baax ji waaw mosoo am benn téere boo xam ne dañ naan boo ko ëwdoo geesu moom kay rek sëñ Abdoulaye moom kay day na waar rek yàlla loolu fi bëri rek jërëjëf wax da jërëjëf jërëjëf sëriñ Aliou ca salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum aleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Abdoulaye waaw kay kooku soxna Oumy Mbaw waaw na nga def soxna Oumy Mbaw bu daaru Xuddoos waaye guy mbind itam ñu lay siyaare bu baax ma ne waaye guy mbind itam dégg naa fa nga bokk de guy mbind dégg naa fa nga bokk de moom it guy mbind man guy mbind kat fa la saa bàjjen dëkk kon yow guy mbind yu nga ak guy mbindaa kon nga yow guy mbind wax dëgg fa la saa bàjjen dëkk waaye daaru Xuddoos sama guy mbind rek soxna Oumy Mbaw soxna Oumy Mbàkke moom lañ ma tudde yow maa ngi nuyu waa këram yëpp ngay nuyu bu baax dégg mu naa la doom bi tusuma day diglu sa da koy déglu day diglu siyaar bi yëpp da koy wax waaw da ngay sant ko ak si gërëm bu yàgg kon doomi soxna Oumy Mbàkke maa ngi lay nuyu di nuyu waa guy mbind waaw kay ñu ngi lay siyaare bu baax a baax ñoom dégg naa rafetlu kàddu gi am na solo sax laat wax moom ñaar yi rek day defar day yàq waaw lu rafetlu la ne waxa ko defar waaye tamit lu yàqu rek ñaare waxa ko yàq waaw kon dañuy seet di rafetal wax ju rafet rek day ànd ak jëf su ko defee rek lépp day daal di baax wax ju rafet day ànd ak jëf waaye waxi kese daal comme ni ko Alioune Thiam waxee rek wax daal day ànd ak jëf moo koy gunge daal su ko defee ñu mën a yegg moo tax wax daal yàlla defal wax ju rafet daal am na solo lool waaye wax ju su dul noonu daal moom baaxut moom kàddu gi am na solo ñu ngi siyaare ñëpp daal bàyyiwuñu kenn siyaare bu baax waa kër Cheikh Abdourahim Dem waa kër sëñ Mat Dem waa kër soxna Oumy Mbàkke ñooñu waa guy mbind ñoo ñëpp maa ngi leen di siyaare waa kër gi nag kër waxi wal fa bàyyiwuma kenn bàyyi Ousmane Gueye sama bàyyi bopp maa ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare Ibra Thiam sama gorom sëñ Basiirou Ndiaye ci Maxa maa ngi koy siyaare bu baax bàyyiwuma kenn képp koy dégg sama kàddu rek maa ngi lay siyaare jërëjëf nekk leen si jàmm baax kooku soxna Oumy Mbaw la ñu ngi koy nuyu baax mook Serigne Barane Thiam ca Touba Njaxaay ak Serigne Basiirou Suur ca Wurkuñ Serigne Basiirou Suur waaw kay topp daam topp guy mbaam Serigne daam topp ana waa guy mbaam lépp ci jàmm ñu ngi lay nuyu yàlla nañu yàlla jàmm fanaane ko amiin yaa rabbal alamin nga yàgg wax san yàgg delloo ñu bépp jullit amiin yaa rabbal alamin di siyaare sëñ Abo Ñang xaritam Abdoulaye Sall li tax ma ne mooy sa xarit mooy yow da ngay xëy di waxtaan te moom bu xëyee balaa def lenn day digg si waxtaan ba mu jeex loolu coow lu bëri na kee wax kii déglooyu mbokkam maanaam baat bi man ni moo ko jàngate
mooy njàmbat lay wàññi njàmbat la bëgg nit ñi wàññi ko. moo xam baykat ba la man ca tey la naan sama ñax mi moo xam aboo ñang may jaay ca marché wala mu ngi naan sama jaay mi tey doxut tey di tey laa lu mu ci mën doon jëf daal ci la waaye wàññi njàmbali daal xam naa ne man noonu laa koy génne. yow mi wokk nga fi xasan de. yow da ngaa wokk fi xasan sax de. fi ma wokk foo xasan. waaw fi nga wokk bokk na ci fii xasan de. waaw bokk na ci de xam naa bu dee ci jaaykati marché ba. saa bu neexee nga ne cell bu neexee tey jii jaayuma dara tey di tey lay weer. sëñ Tuubaa ku njëkk aaye sëñ Tuubaa dafa wax ni. laa tukk si sakk waa fakkun mu ta jàlli daan xattaata sonn naa si àndaka mun xëy maanaam coow lu bari lii di jàmbat du tax say aajo faju da ngay muñ ba ku la gis jàpp ne say aajo dana faju ndax looy jàmbat ki la ko teg xam na ko te mooy yàlla te nit ñi nga xam dañ koy xam te mën nañ la ko bañ a fajal. say waay ci jëblat ay na yàlla may jàmm mooy dafa nga mel te magum lislaam. kon yow loo doonoon magum baykat. man maa nga baykat dal ma yàlla def nii nii waaye fi mu doon léegi instant yi tey moom nekk nga magum lislaam. man nekkuma. mais kon tey moom nekk nga magum lislaam. waaw moom laa moo lay jënd fii ak may fàttali yàlla na yéex. ay waay magum baykat ma tey xëy na nekk magum lislaam. jërëjëf waaw moom de ci lay góorgóorlu li ma dese di ci lay góorgóorlu. lu ma xam ci lu baax ma wax lu ma xam ci safaan ba moo noppi. te su ma gisal ku may ànd su ma yoon ku jag lay doon ku jaga di moo ci ku ma jàll ma jaar ci gannaawam. yàlla nañu yàlla dolli jàmm. maa ngi seere Mahfouz gi borom Bakkour ak sëñ Afe gi. ak képp kuy woowe laa ilaaha illallaah sayyidina Muhammad rasulullah jërëjëf. jërëjëf. kooku sëriñ Daam Toob la ci Guy Mbaam maa ngi koy nuyu baax di nuyu sëriñ Afiya Guèye maa ngi foofee ca Bakkour asalaamaaleykum. salaam. wa rahmatullah taala wa barakatuh. al imam Bey. ñoo ngi lay siyaare bu baax te bëgg nga jaarat ci kaddu gi ndax ma di ko damaa génnoon léegi ñëw ubbi rajo bi rek soo fekk soxna soos bi di doog a génn nii. moo tax baat bi xaw laa raw. waaw moo tax mu raw ma. déglu ma digtal loo ko ni mu ko waxee. daf ne coow lu bari li ci tool bi. kay dégg nga coow lu bari li ci tool bi nii. coow lu bari li ci tool bi. dàq na ay picc waaye du setal ab tool. dàq na ay picc waaye du setal ab tool coow lu bari li ci tool bi. waaw wax nañ dëgg de. waaw moom day noonu yi mu ko waxee rek la wolof nag dafa xóot te bari na wolof yoo xamante ne xóotaay ba bu ñu ko settantalee ci jëriñ lool askan wa njàmbat daal ci ni ma ko mën a dégg njàmbat lu bari lay bañ la ñuy bañ ca njàmbat ndax wax day moom ca waxukaay baat baax na waaye di jàmbat lu ne rek nga jàmbat ko suñ borom moom moo yor mbiram di joxe di séddale ki am na sant yàlla ki ñàkkit na sant yàlla te xam ne yàlla rek moo yore mbir wi waaye lu ne nga jàmbat ko nag rek te yow sa xel du dem ci yàlla benn yoon loolaa tim gënut loola moom du lu baax te Cheikh Abdou maa ngi lay xamal ne lu ne rek nit ki ne def ne nit ko ko teg rek di njàmbat rek te fàtte ne sant yàlla yàllaa nu ko digaloon de leen sant yàlla ci lu man di doon may ma di leen dolli saa su ne rek kon war na ne sunu di sant yàlla waaye di sant nit ñi ndax nun ñi saa su ne noo ngi sakku di sant ak santuloo nit ñi ci ñi ñuy jàppale ku ci mel ne sëriñ Maamoor moom yi nga xam ne saa su ne ñu ngi ci lu jëriñ askan wi rek ci lay xëy ci lay gont waaye ku mel ne suñuy sëriñ yi nga xam ne saa su ne ñu ngi ñuy sakku liggéeyloo ci liggéeyu sëriñ Tuubaa yi ngir nun nit ñi ca jariñu loolu lépp ay joxañ la ngir bëgg saa su ne ñuy jariñu te sant yàlla kon lu yaatu la boo ko toppee ñi ci des duñu mën a dugg waaye noo nga lay dellu di la yeesalaat suñuy ñaan ci yow waaye di la siyaare sëñ Cheikh Amarit bu baax ci njàmbaar gi mu nekkee ba rajo bi yegsi fii mu yegsi kon noo ngi ko ci ñaax te di ko sant bu baax fi mu teg tànkam rek la kon noo ngi ko sant bu baax a baax a baax ndax ñëpp kontaan de boo seetloo rajo bi léegi di ciy dugg i ay gan kenn xamul ni toll te ñu wóotewul nag ñu ëpp junni yoon kon loola dox rajo bi
rajo yi bari nañ waaye ku xëy rek sakkal nekk ci rajo bii kon yéen ñi ko yore noo ngi sant Pape Saye rek technicien yeeg ñëpp rek bàyyiwuñ kenn wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërëjëf imam bi ma nga doon woote foofee ca Gossas ñu ngi koy nuyu baax di nuyu waa Gossas yëpp ñu jël keneen ba tey asalaamaaleykum salaamaaleykum waaw salaamaaleykum. maaleykum salaam. kooku Baye Cheikh. waaw. damaa tëjoon téléphone bi maa ngi jégalu damaa jaawale. maa ngi koy jégalu man tam. soo jégaloo rek ma jégalu. na ngeen def. billaay moom dafa baax wàllu la wàllu noonu lay doxale ma ne billaay wàllu nga wàllu noonu lay doxale waaw jégal lu mel noonu rek amin wàllu boo ko tooñee mu jéggal la bu la tooñee jéggalu la amin yow mi xam loolu ci yàlla ana waa Baol Média dégg naa des na ko doon te bala koo xam wàccaay dem barsàq jot am ñooñ balañ koo xam dugg bàmmeel yaa daa mel ne ci ñooñ ñi fi ñu toll ci nga bokk mooy ñi làqatu nii di kii amin waay ay waay laat gën naa la am bëgg de ana waa Baol Média ñu nga fa rek di la bëgg rek gars yi dañ ñu ngi bàyyi xel bu baax de nangu nii sëñ Mat Diop taaw dégg nga sëñ Mat Diop taaw de caat bi ñu ngi lay kii moom ñu ngi lay caat kay wees ay nuyoo rek léeg-léeg mu ne bàyyi Cheikh dema waxal sa waa ji ne ko maa ngi koy bàyyi xel rek moom ku ñàkk ki ñaan la caat kay wees na taaw léegi rek boobu gisoo caat yu bëri nit ñi nelawee caat dañuy jàpp ne dañuy war a defal rek te taw moom mi ngi góorgóorlu moom keroog bu may def émission rek doom jaama doon yoral technique kon kay léegi aywa léegi tey dégg nga baat bi ak ni ñu ko waxee waaw nga daal di ñëw lool wolof nag dafa doon loo xamante ne ay waxam da koy lëm amit fu mu ko jooyale mu jëm bari na looy dégg ñu koy wax nga naan waaye te fekk waaye joojee amu ca ndax wolof bu la waxee loolu na mu demee tax jëf ci day am ba noppi mu doog a jël léebu wu teg fa mel ne tey mi ma doon nettali koo xamante ne bu masaa dem ànd ak ay magam ak rakkam ca tool ya ñu demee ñu sas leen dooñ yi ñu ko tobbee ba noppi ne leen ku ne boo àggeele lii bu la neexee nga ñibbi dëgg na mais mën naa ñëwaat ba tey bàyyi Cheikh Gayri Diall dëgg na mais mën naa ñëwaat de dafa rëcc asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Mouhamadane Sakho Cheikh Blad ñu ngi lay nuyu di la ziar maa ngi lay nuyu baax ana waa foofu ñu ngi nuyu Baye Cheikh moom génn léegi di ko ziar ziar Baye boo léegi imam bi ak Baye Sat bi ñëpp di ziar ñëpp rek Cheikh Blad nit ñi buñ jaawalee baat bi xam nga waxut wax coow la wax coow maanaam ne ci tool di coow maanaam loolu moom day yàqu liggéey moo tax ma dàq day picc waaye coow boobu ma ko bëggoon wax mooy lan tey coow coow mooy lan coow mooy wax ju bari Cheikh Blad kon ci wax la bokk xam nga Cheikh Blad si mu dem dafa waxoon ne ndigal ak picc yëpp boo ne mu naaw waaw loolu bari moom dàq picc la man waaye mënut a jëf ndigal waaw ñu ne bu ñu la digalee bul wax jëfal rek waaye ñu ne boo ne rek day mel ni ku yoram picc boo ne mu naaw mën ngaa jëf waaye ndigal ne ko tufu moom salaamaaleykum wa rahmatullah ok sëriñ Mouhamadane Sakho ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu sëriñ Assane Fall ma nga ca Mbacke Pencum Paleen di nuyu njabootam yëpp di nuyu sëriñ Kamal Fall ma nga ca Gébb wala ca Mbacke di nuyu baax sëriñ Sali Fall ak mboolem njabootu sëriñ Modou Moustapha Fall yëpp ñu ngi leen di nuyu asalaamaaleykum. di siyaare maam Boussa Tamba. waaw kay yéen ñëwal. di siyaare sëñ Mamadou moomu Baye Sadda ak Ousmane. sëñ Amary Guèye. dañ boole sama xarit nag. ak Baye Sadda ñoom sama xarit bopp lañ. waaw ñëpp laa bëgg waaye ñoom moom. ok xaritu bopp ak tànk yëpp moom dañ njëkkali. wuy ma. xaritu bopp ak tànk ak yëpp kay moom kay bàyyi boo lekkee fi mu toll gaa yi kay du bopp kese. dëgg la waay. ok xaritu fépp kay la. tey saa waay léegi tey léegi nag bu mu defee noonu. waaw kay. bu ne su ma bayee ba ne. bay ba ne. bayaat ba ne. léegi su ma diggante yooyu su ma génnee nag damay daal di eggal nag. daal di xaxataay daal di tàcc daal di fekk bayaat tuuti ñaari góob ba daal di sëppaat góob bi ne. su ma tàmbalee ne su ma àggalee rek ba fee rek lii rek damay defee. mag gi bay ak rakk yi rek. noonu lay def di ko def ba bu ñuy àggal bay dem di ñibbi moom du xaajal mu ko dee muy jooy nag muy jooy léeg-léeg mag gi yërëm ko dikk jàppale ko mujj na mu ne ko dootuma la ko def. damay bàyyi ba nga dem ñu duma la
mu mel ne kon coow loolu mu doon coow di wax di waj sottalul dara bu doon def suma ko mën a am suma bayee fee bu fekkoon booba daa ruur asu bopp am na lu wàññiku te luy wàññiku te looy dóor te du fayu bu yàggee nga gañe ko. léegi yow mi nga xam ne yàlla dafa dogal ngay jàngale wolof tey. su ma bëggoon a ràññatle coow ak wax. lan moo la wutale ni may dafa yow. dañuy wax waaye bu fekkoon ne dama am lenn lu may wax gone goo xam ne daf ma la jël dama koy coow ca kaw wax ju tegaloo bari xumb bay tànqalaate loolu la ñuy wax coow bu dee mbooloo nag ci luy ëppee ñu naan coow lu ci ëpp mbooloo yi doon waaye kenn moom ñaareel néew na lu ñuy wax sa coow lu bari des na ko wax nag waaye ci mbooloo lay ëppee xam naa ku mel ne Mbaye Cheikh Kane bu ko laajoon di xañ na xam nga léeg-léeg damay dégg ci yëpp ci wax yi nit ci bari ñu ciy génne daal kii di wax ñeekul looy xul wala kii di wax ñaakul looy xuloo wala kii di wax ñaakul looy ngalalali wala kii di wax ñaakul looy tëlalali yooyu yëpp dama koy dégg te mënu leen a xàmme ak coow daal mu jaaxal ma ndax yu ci ne dañ koy wax coow nag moom day xumb te bari loolu mooy doon coow moom day xumb te bari bu dee coowaloo nag mbooloo ma nag dikk na neex naqari moom mu ne su ko indeeti ci kenn waaw di coowaloo moom waaw léegi soo duggee ci marché comme fi ñuy jaayee ay yenn saa yi dara mën naa am conteneur bi wàcc wala yenn bagage yoo xam ne day ñëw di wàcc nit ñi dañ fay defee noonu foofu fu ñu ko mën a dugal wala mën na ko andi ci coow coow lañ koy indi wala coowaloo mën na ko andi ci coowaloo man ngay dégg coow li may dégg waaye ña fa nekk dañuy coowaloo bu ñuy coowaloo nag mu doon coow waa kay léegi nag lan moo tax am ñenn ay soow wala soow moom ñu ñokk ci kii noonu rek yooyu ay wax yéen la rek waaye coow nag moo gën a wér ci Kajoor coow daal moo gën a wér nan ay soow li ñuy soow waaw soow nag moom wax dëgg yàlla maa ngi nii di jàkkaarloog ay pël xam naa bu nga dégg sax ñu yaakaar damay ñaan soow kon léegi jógee nga ci guy yi yaa ngi ci pël yi maa ngi ci guy yi waaw yaa ngi ci guy yi waaw xamee nga guy gu góor ak guy gu jigéen xamee nga guy gu góor ak guy gu jigéen loolu de buñ tollee ci meññ ñi am nañ ko ci xàmmee gi nga xam ne daal doo gis mu amee doom ñu wax ne mooy gu góor gi ki nga xam ne nag mu ngi waddale doom ñu moom mooy gu jigéen xam nga dina am yenn façon guy yoo xam ne danaan rong-rongiral rek ñoom wuti kaw rek mel ne ku sew ni comme nit daal taxaw yooyu te du mas a meññ waaw yooyu da leen di jàppe góor dafa mel ne tam wax nañ ne maanaam lii waral mu mën a seq ak gu jigéen gi picc koy def moo koy jële fee yóbbu ko fee léegi loo doon bëgg a wax léegi loo doon bëgg a wax léegi lu ma doon bëgg a wax am na loo doon bëgg a wax kay léegi léegi ne lii waral bi ma lay wax guy gi waaw jàppatuma ko de nee na mër de waaw kay sëñ bi kon baax na léegi mër day moo man mandarga mër xanaa moo man mandarga waaw waaye moo ko yàlla na sama def nga ne fii ba ne ba jàppale na mër rek jërëjëf xanaa de ci yow lañu war a mën a yëkkatee waaw wala ñu may kooku li gars yi may ko sansam salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah kooku heure bi de jeex na waaye dama dugg ba tey mënu ma dugg yow kenn ñeme naa jeexal heure bi da nga war a dugg yow siyaare bu baax di siyaare sëñ Diop génn léegi ma ne ko yow kenn war naa jeexal heure bi da ngay dugg yow sëñ Baraan waaw dama xaw a kii dama fee nekkutoon ñëw dajate kii kilifa gu toll yow kay boo neexee émission bi jeexee sax mën ngaa woote leeral li nga bëgg a leeral yow léegi waaw waaye nag naa nekk ko fi doo ko mën yow kay fi mu toll nii léegi bu émission bi jeexee fekk duggagoo da ngay woote koo fekk ne ko dugal ma tontu waaw kon nag dugal ma léegi ñëw yaa ngi ci biir ñu bàyyi la nga nuyoo kon nag dugal ma ak ngi leen di siyaare bu baax di siyaare auditeurs yëpp di siyaare sëñ Doole Mbaye moom kay léegi moom ñëpp a ngi ci moom rek man di wax dëgg yàlla maa ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal auditeurs yëpp nañ waaye wax de wax ju bari de baaxut waaye wax buntu la bala ngaa dugg ci néeg dangaa wut buntu bi ndax lépp loo xam ne yaa ngi ko bëgg a jëf danga koy waxtaane doog caa mën a dugg waaye tëb rek ne talax moom boo ko déggee te waxtaanoo leneen mën na la caa fekk waaw ñu lay siyaare bu baax nag ndax damaa yéex a dugg
moo tax waaye nag noo ngi leen di siyaare ñëpp rek di siyaare Seydina Ousmane Gaye ak Ibrahima Ndiaye ak njabootu sëñ Cheikh Ndiaye Gade yëpp duñ ko fàtte mukk di siyaare daam toog ci guy mbaam ak sëñ Cheikh Kane di ñaan yàlla saa borom guddal seen fan te defal leen li ngeen gën a bëgg ci barke sëñ Tuubaa jërëjëf ndax heure bi daa jeex jërëjëf léegi benn laaj laaj bala ngaa jeex rek bii foofu ci Njaxaay doon taw wala Touba Njaxaay doon taw bii waaw waroon nga ma leeral ba xam taw bi egsi na foofam déet damaa dégg yéen seen dëkk boobu dafa kii day taw rek lu bëri wala aywa ci yow la ñu yëkkatee da xanaa jërul ñuy jëlaat keneen nag foofu la ñu yëkkatee Baye Bolle Mbaye de bëggoon naa ko jot moog Baye Sadda de seen numéro yi Baye Sadda de jàpp naa numéro bi waaye Baye Bolle wax naa ma jeexale man damaa woo kon déet wax ma ci émission bi de sama jeexale laa wax de émission bi waaw kay ñu yëkkatee foofu rek sant ñëpp daal di gërëm ñëpp kii woote bëggoon nañ laa jël amoon nañu yéene ji waaye nag ñu ngi lay ñaanal bu baax ki joxe baat bi itam ñu ngi koy sant bu baax moom itam Koso Mbaye Daaru Anwar ñu ngi lay nuyu baax sëñ Koso jërëjëf sëriñ Omar Diop moom sëriñ Moustapha May maa ngi lay nuyu ak sëriñ Bousso Beñang moom sëriñ Afia Ñang ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal bu baax di leen ziare soxna Ndey Ndiaye ma ngi ci ndilik kër sëñ Assane Ka ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu soxna Fat Sarr ma nga kër sëñ Assane Ka ak soxna Ndey Ba ma nga foofu kër sëñ Assane Ka ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu ak soxna Bint bàyyiwuñ kenn rek nuyu nañ waa Ndiliki yëpp di nuyu waa Ndindi sëñ Omar Diop moom sëñ Moustapha May Mbacke ñu ngi koy nuyu Baye Mor Gueye ka auditeur yi Baye Cheikh Kantaay Baye Sadda Dieng ñu ngi leen di nuyu Baye Sayer Touré ci Touba Tindo di Baye Sayer maa ngi lay nuyu lu bari di nuyu sëñ Lamp Jenn ca kër sëñ ca këram foofee ca Touba Njenne di nuyu itam bu baax Serif Assane Fall ca Mbacke Palen Serigne Saliou Fall ñu ngi leen di nuyu maa ngi nuyu itam bu baax Serigne Fallou Fall moom sëñ Cheikh Khady Guèye ma nga foofee ca Mbacke ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor xalifa sëñ Abdourahim Fall sant naa ñëpp gërëm ñëpp yàlla mooy borom jàmm te am na ko te kum ko defal nga am ko yàlla nañu defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu